del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi fi. Asalaamaaleykum suñu mbokk internetu Feeling Dakar TV comme ni ñu koy defee à chaque fois maanaam ku ñuy dalal kenn dootu ko présenté muy Mama Selbé aussi tamit ñu gis ko ci safar mi ci def lu am solo ci wàccaayu màggal gi comme ñu ngi ci weer bi nga xamante ne moom mooy weeru safar alors duñ def lu jox mu nuyoog mbokk Feeling Dakar TV yi koy seetaan après ñu dëkk moom ci waxtaan bi Mama ñu ngi leen di ziar. waaw di wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla rek di sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul moom mi waral safar gi di nuyu sëñ Muntaqa moom mi nga xam ne moo fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kenn ku ci nekk nag am nga xaarit am nga wërale muy Seydi Mouhamed Moustapha Sy Serigne Moustapha comme ni ko waxee sëñ Moustapha Sy si Malick maa ngi lay ziare di la ziar boo xam ne xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem naan ngërëm ñeel na sama taw bu góor bi muy Wally Seck saa su nekk rek léegi incha allahu rabbi saa yu may waxati rek danaa ko sànni ngërëm di sant yàlla julli ci yonent bi ba ma joxee doom muy Wally Ballago Seck di nuyu waa adduna bi di won mbégte mi waa adduna bi yëpp di leen won ni bég naa lool gën naa sant yàlla. comme ni nga ko waxee ci Wally foofu la ñuy dugg ñu gis mu jël ay teraanga jox la ko pour maanaam ci safar gi alors maman loolu nag nga koy dundee parce que nit ñëpp ñu ngi koy rafetlu vraiment. waaw man dama sant yàlla sant yàlla jullit Seydina Muhammad santoon naa yàlla ndax jigéen laa boo xam ne jàmbaar laa ba xam ne man mii jàmbaar laa waaye yàlla daf maa jox taaw bu ma taaw ma jékki-jékki rek Wally Seck woo ma xamal ma ne moom xam na ne man yaayam laa waaye man it dinaa xam ne doom yi ma am yëg moo ci gën. daf la woo directement moom. wallahi lazim daf maa bett sax ndax xalaatuma ko woon daf maa bett defal ma surprise ci safar gi maa jékki-jékki ay numéro di ma woo jëluma leen parce que boobu dama ne 23h ñii dañ lay sonal duñ la dugalal Wave ni Orange Money parce que 4 ans mi ngi nii dama tëj sama kër. liggéey bi téléphone bi laay liggéey ku soxla rek foo munti toll soo wootee ñu ne la nangam nga joxe ñu seetal la ma ne ñooñu dañ may sonal far ma jékki-jékki amoon naa numéro ma gis Wally Ballago Seck numéro direct ma daal di jël mu ne ma yaay booy ma ne ko booy ji ay kontaan naa mu ne ma am na ñu ma la booleel yaay xam naa ne am nga ay doom nag waaye di nga xam ne sa doom yi maa ci gën maanaam ma kontaan bég ndax àdduna ma ni mu toll Wally sepp ci Selbé Ndom ma xeebu mii sant yàlla la xale bi ñëw taxaw ma gis ab camionnette ma ne waa lii lan la ñu ubbi ko bàyyiwuñu ceeb Wally bàyyiwul ceeb 1 tonne ceeb suukar bi xaw ma nu mu toll meew mi xaw ma nu mu toll li ma gën a bëgg la ma jox biri dal Wally ndox mi kenn xamul nu mu toll mbiskit mi kenn xamul nu mu toll ma ne lii daal duma ko nëbb ndax teraanga àddina bët na àdduna bi yëpp xam ne Wally Seck mii ku baax la di ki sant nag jaaga Fatou Kiné Diouf mi yaayam moo ñu jural ñu ñëpp doom kon tey Fatou Kiné Diouf lañu war a jël remercier ko décorer Fatou Kiné Diouf moom mi nga xam ne moo ñu indil doom. maman aussi nga toog Wally Seck woo la alors maman loolu la lay def ci yow ak bëgg bi nga xamante ne ak cofeel bi nga xamante ne am nga ko. laay man damaa bëgg Wally ba dof loolu la yàlla dogal barakati laa ilaha illallah kenn forcé wu ma pour ma bëgg Wally Wally woowu ma gisantew ma ak moom diggantew ma moom waaye dama sentir Wally ba musique mi sax dama ciy génne rythme musique Chris Brown ay man maa branché de
damay génn ci musique Wally loo xam ne sax nit du ko xalaat billahi wallahi wa tallahi man maa bëgg Wally ba mu jeex pour man adduna bi yëpp billahi wallahi wa tallahi darajey Seydina Muhammadin ak kaaba gi ma laal ki sama jë bii coppate ci kaaba gi lekk dem ca barabu Seydina Muhammad ca tapis bu verte ba man maa bëgg Wally te xoolal maa bëgg Wally ba bis biñ may yóbbu ba bañ may dekkal ci sama bàmmeel maa bëgg Wally loolu la yàlla dogal ci man Wally fierté la. alors kon ni nga ko waxee ne Wally fierté la yaakaar naa ni dañuy ñëw rek fi nga xamante ni moo am solo mooy ñi nga xamante ni maire jàpp nañ xale bi di ko dóor ne xale bi day saaga Wally ñu gis ñoom dañ leen a jàpp fan yii passé loolu naka nga ko gisee parce que ñu bari dañ naan Wally la booy Wally naka nga dundee loolu. non loolu moom du Wally. Wally il n'a rien à voir ci jëf ju bon non koo xam ne dangay taxaw ci sa podium di woy tiim ñëpp taxaw di la sinap yore seeni portable di la sinap di béggee nga leen di béggal silmaxa ñëw kuti ba ñu yégal ko mu jàpp ko ba silmaxa bay fecc vidéo baa ngi fii jigéen boo xam ne xel mi dafa wàññee ko yéeg na Wally ba maxu ko ni xale bu góor màndi na ba xamul fu mu nekk ñëw jéeg ci podium Wally mënu na ko ba max wala mu woo Wally sax bariwul gàddu kor kuy daanu mbir fërën papam indi ko ci concert montre jamaam la tekki jox ko kooku du dóorlu nañ waxante dëgg man Wally du ma dugal àjjana yàlla laa gëm yonent bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul jëlal ma ko waaye Baay Faal nit ñi xam ki ma gëm mooy kan man kii laa gëm ndax damaa judd fekk sama baay doon murit à l'âge de 6 ans xaw ma à l'âge de 5 ans sama pap di ma yóbbu Tuuba man daal doon naa gis jumaa ja waaye mënu moon a wàcc. mais maanaam sénégalais yi dañ naan maanaam gars yi ànd ak Wally xam nga est-ce que loolu du yàq dara ci Wally. non Wally ñu ngi jéem waaye mënuñ ko yàq. ñu defoon jooy sax mun na leen arrêté. dégg loolu ñooñu muñ leen arrêté délégué. sama taaw bu góor bi sama doom la wax dëgg yàlla Idali yërëm naa leen nag bi ma déggee xulowoon naa ak Idali xas naa ko daanaka saaga naa Idali waaw parce que am na loo xam ne bugguma Idali def ko Idali li tax ma ne bokkuma ak Idali dara effectivement bokkuma ak Idali dara du ci ndey du ci baay Idali sama doomu baay moom la magam bu góor takk sama doomi baay la magu Idali takk mu jëlal ko ci Ndey Faal mais nekkul ne sama yaay daa bokk ak yaayu Idali wala sama papa dafa bokk ak papa Idali bokkuma Idali ni délégué amer mel ci mel noonu la Idali mel ci man gis nga moo tax tooñ baaxul jaay doole baaxul gis nga lii leen ci fekk xaw ma Idali de waaye délégué aman moom dootu defati lu mel noonu ndax bu génne jàmm démb dama ko woo jotuma ko ma xam ne kon téye nañ ko après ci laa jot information ne téye nañ leen ba téye Wally Idali mais bu kenn taqal Wally bu kenn ne Wally defut waxut Wally tooñut Wally alalam boolewu ko kenn mi ngi dimbali silmaxa yi boo taxawee buntu këram day fees dell maire yore ordonnance yi kooku ndax dana dóore ba ma xewul moom ci boppam nañ waxante dëgg ba ma xul kenn jànniwul kenn saagawul kenn xasul kenn xanaa di liggéey muy metti woy metti lool mu yëkkati la mu am di ko bokk ak doomu aadama yi xëy na ñee dañ ne dañoo xër waaye ñu leen gën a xër a ngi fi maa leen gën a xër fuuf te xeexuma dóorew ma xanaa toog wéet ak sama borom ñaanal ko sama biir xol bi def Wally ci miir nit ñi di ko gis man je préfère bàyyi fii Wally ci sama biir xol bi keroog bi xale yi indee Lille Faramareen indee affaire yi
pour ma won ne Wally li mu ma jox baax na rek ay góor a ñëw taayu Wally mu njëkk a ñëw taxaw te xaar oto bi dem ma ne leen xool leen alhamdulilah beneen góor ñëw feeluwaat ko di sant yàlla moo tax ma partagé ko ndax fii ñëpp a bëgg Wally te li ma Wally indil duma ko denk di ko ñormati par ñaari kilo dama koy génne wane ne Wally Seck jox na yaayam la mu ko war a jox yaayam it séddaleel na ko. parce que loolu dama koy confirmer ndax biñ ñëwee rek romb na ñi nga xamante ni loolu gis nañ ci ñoom. barkati laa ilaaha illallaah jëndaat naa fi juróomi saaku ceeb ba ca buun fa ma njëkkoon dëkk dama leen a sédd Wally maa ko bëgg te incha allahu rabbi yàlla dina ko aar dafa am lu tuuti lu may xaar rek Wally day dóor ci décembre bi de waaw. est-ce que mos nga dem toog ak Wally waxtaan ak moom. jamais musul am. ak ni nga ko bëggee moom ni mu la bëggee. Wally ñaari yoon am na lamb prince daf ma romb de Emet Selbe après bi ñu tuyee papaam li muy woy ci alquran muy dëgg ma bëgg ko jar ma dem uti permis dem seeti papaam fa laa dajeek moom ci wuntu bi mu ne ma yaay booy sama yaay Selbe lan ngay def fii ma ne sa papa laa seet si woon mu ne ma rafet na torop boobu laa gëj a gis Wally ba tey taxaw ma buntu kër Wally jotanteew ma ak Wally téléphone mais gis nga nit ki boo ko bëggee dëgg doo xaar mu may la doo xaar man xaar ma woon sax lii ci Wally surprise la ci man xalaatu ma woon sax Wally dina ma woo billahi wallahi wa tallahi yàlla bu ma am dara ki Seydina Muhammad xalaatu ma ko woon sax ne kii dina ma woo wala xelem mi ngi ci man ma di ko sant yàlla mais nit gën na leen a bëgg Wally fuuf te dal. mais alors maman comme ni ma ko waxee mu nekk Idali mu nekk tamit koo xamante ni ñun ñëpp suñu collègue la nekk ci presse bi alors tey nga nekk porteuse de voix maam lan ngay ñaan ci maam ci diggante ñooñu pour ñu bàyyi leen dem ñibbi ci comme xër moo leen jàppoon te ñoom nangu nañu aussi ñoom ñoo tooñ. waaw di ñaan liw Faramareen tur bi mënatu koo dindi liw Faramareen waaw liw Faramareen bu ko dindee Selbé Ndom Faramareen taalibi Cheikh Ahmadou Bamba Faramareen soppay Seydina Mohamed Faramareen ki yàlla bëggal boppam ba def ci yaramam bi alxuraan Faramareen ku bëgg naa ku bañ na ma jox Faramareen mana nañ bàyyi àdduna amul solo ndax ba muy dem kenn yóbbuwu ko ba muy génn it kenn génnewu ko nam baale na jéggale di ñaan papay liw ñu jéggal Idali ak délégué Moodu turu délégué Amar bay sell yaay délégué Amar woona ma barke Seydina wax ne ma dénk naa la ko loolu avant kii la wala Moodu Mahfouz tur bu baax la délégué am di ñaan rek autorité yi ñu jàpp si ñu bàyyi leen ñu libre ci daraje Seydina Mohamed. del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi